asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi waaw comme li may waxtaani tey mooy tas yaakaar ak nit koo xamante ni ki buñ ko lebalee lu baax mu fay la lu bon bu boobaa yow ci wàllu boppam dangay ànd ak muñ ndax yàlla suñu borom dafa bi mu bindee doomu aadama ba pare dafa ne lenn rek laa baalewul nga feebar te faju woo waaye li ci des lépp lu la waay mën a def ci àddina muñ ko te yàlla suñu borom tax man Adji Sène nit def na ma loo xamante ne lii jaraloon na ma bàyyi ko te ñamay toogal fee ca garab ga xam nañ ko waaye nag bi ma ñëwee fii ci garab gi déglu Adja mu am lu mu wax ci dëkkandoo keroog ba ma ñibbee ba mu ñëwee ba sama kër fekk ma fa ma toog mu ne ma damaa bëgg nga baal ma te yàlla tax ma ne ko baal naa la te yàlla tax ndax sama doom dafa génn àddina juróom-ñetti fan ñu koy defal ñaan ñu taal ci biir këram mu ñëw di may wax dëgg parce que man am na loo xam du ma tricher te dama ko denc mënuma ko denc kon foog ma wax ko moom ci boppam mu tere taal ba tëj robinet moo tax bi ma déggee Adja di def li keroog bi ma ñëwee fekk ñu jël ay parole di waxante di joxante man damaa sant yàlla bu baax ndax na natt rek li waykat bi ni way rek andi wuñu fi waaye natt rek andi wuñu fi lii ñuy def toujours Adja ngi wax dee leen jàpp dee leen julli loolu kenn mënu la cee fay seen moo indiwaat muñ gi moo indiwaat ma gën a muñ ndaxte muñ gi weesuwul sa dëkkandoo sa doom faatu ñu teg cin mu teggi ko ñu taal tujj robinet bi mu tëj ko ma ñëw ma muñaat loolu ndax li Adja wax ci dimbalante ak amalante sutura amalante yërmande doomu aadama bu ne war naa xam ne lu metti kenn du ko teg ci kaw miir kenn du ko teg ci kaw garab ci doomu aadama lay dal te bu la dalee dangaa war a muñ soo muñee rek yàlla woon la yoon man de muñ naa lu bari ndax Adja Issa dafa ne woon bu kenn tudd tur mais kenn foog ñu tudd tur ndax soo waxee dara foog nga am foo ko collé motif ndaxte wax ak sa nawle te mu ngi fii ci biir ngeen waxante téléphone mu pare daal dina la diw nga ne ah ki may wax xam na loolu boo paree nga ñëw wuy si ma ñëw mu wàññi lu bari teg sama loxo moom mii tamit sama doom feebar mu mënoon a def lu ne toog mais keroog bi muy ñëw ak Ami Collé ma ca Barsàq dafa werd ba pare nuyu ko ci biir oto bi ñu ànd dem Adja xamuma fii nga ma xame Mbuur may sëtu Omar Leena kon boo amee audience sama doom feebar nga yéeg ci oto ànd ak man ci hôpital ba yóbbu ma ci hôpital boo xam ne bii keroog 2 millions lañ ma laaj seen caali loolu foog ma wax ko mooy li ma wax léegi rek ci biir muñ gi loolu yëpp dafa ëmb muñ ndax su fekkente ne dangaa dëkk ak nit mu tooñ la nga nit bu ma tooñee damay fayu kon du ngeen dem fenn ngeen baal ma nag wax ji am na lu bëri lu ma bëggoon wax waaye loolu c'est intéressant moo tax fu ma jaaroon foog ma wax loolu ngeen baal ma àq bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu yéen waa natt bi yëpp di leen ñaanal di leen siyaar di leen balu àq di leen baal àq waaw man ci yéenante jàmm laay waxtaan yàlla dafa def ni nee na nañ ñëpp di yéenante jàmm ndax lu waaye yéene sa morom rek sa kaw lay delluwaat bu dee lu baax yéen a koy bokk bu dee lu bon sa kaw lay delluwaat man yéenante jàmm rek laay waxtaane nañu yàlla ñu boole xol yi yéenante jàmm na leen yàlla defal ñu mën a muñalante mën a boole xol yi nekk yéenante jàmm ku ne yéene sa morom jàmm damaa mënta wax nag damaa bañ a too kii Adja rek waaye man mënu maa wax ñoo ngi sant nag di gërëm Adja Sène ñoo ngi sant di gërëm waaw xam ne ñun amuñu benn problème amuñu benn naqar waaw toujours nag mi ngi ñuy yee ci àddina mi ngi ñuy xamal àddina mi ngi ñuy xamal it lu baax diñu xamal diñu tere lu bon ku ko déggal di nga baax ku ko déggal di nga nekk ci lu baax waaw ñoo ngi ci sant yàlla bu baax nag yàlla bi ñu booleeg moom waaw jërëjëf wasalaam. émission bi ni mu tudd man sama portable suba doon naa ko seetaan ba yàgg ma dem néegam seetaan ko fa mu ngi commencé ci waxtaanu Say Fall ak Ndeye Gueye waaye dafa am solo trop boo ko xoolee sax sa yaram dafay daw mu neex ma nag démb si ngoon faraane ko di ko seetaan ku bëgg sax soo demee ci salle bi mën na la ko tegal nga seetaan ko émission ba am importance la ku sa téléphone am WhatsApp rek mën nga ko am mën nga ko seetaan
waa ñuy nuyu ñëpp nag di gërëm ñëpp di sant yàlla di julli ci yonent bi ndax lii defal nañ ko daaw bisu tey bii ñu sol ay niroole ñun ñëpp ñu niroole ko soo ko gisee dafa am lu ko waral muy la ma waxoon daaw ca jàng ya rek ni dañu am wootaay bu ndaw boo xamante ni nii keesam kenn du ko séddale pour bëggalante rek la kees googu tudd kees bëggalante gi nag tey moo aye dañ koy def nag at ma jot ay jàng saat bu moo ñu doon jàngal ba daaw defe naa yow yaa ko filmé jàng yooyu nag mënta am ndax mbas bi nga xamante ni moo la jël ñëpp jaaxal ñëpp fu nekk waaye nga fa sa bopp pour mu jóge fi mu lànk du fi jóge takk ñun day dikkati ñun doy wuñ ko dara dañoo bëgg mu banu ñun ban nañ ko waaye moom daal lànk nu ngoo ñëw ba waaye ñu ngi fas yéene xeex ak moom nag pour mu bañu jóge fi dem ñu ne sax suñu jàmm ak suñu afiya yàlla ñu mu dal yàlla ñu wér ak jàmm ñu mu dalagul yàlla bu mu leen dal ci barke Yonent bi yàlla na ko fi yàlla jële ndax jaaxal nañ lool tàggal nañu suñu àdduna yàlla na ko fi yàlla jële ah ñu ngi wax ñëpp tamit ni masque yi ñu takk nii képp ku ñëwati takkoo ko nañ la alamaan ñaar téeméer ku ko def sa bakkan comme na ko Diouf mais ma def ne yeneen la bind téeméer moytuñ ci kenn lu tane tafatal ay ni takkoo ko takk laa wax de waxuma nag def sa bakkan waxuma aj ñi sa sikkim takk laa wax ndaxte fi mu nekk nii fi ñu toog sax wóorul ndax fi mu nekk dajalo bi dañ koy bañ kon max yi nañ ko fonk nañ koy takk suñu biir kër yi nañ koy takk bu ñu ñëw ci nit ñi bu ñuy génn nañ ko takk surtout ñun ay mag lañu benn xel newu fi te feebar bi kat nee na mag ñi la gën a bon ak ñi jabeet ñi kon ñun mag ñi nañu moytu bu baax a baax di sàmm tamit suñu doom yi ñuy toog ndax ñoom ñooy dem ñooñu koy indil nañ leen tere dox bi kuy génn tam na takk sa max bu génnee na raxasu ba set wicc sogo nga sogo wax ak moom bu loolu passé ñuy sant yàlla na gën a si daaw saat bu lañ tàntal fii ci ndox mi mu jàngal njàng yu neex ren nag mënta am comme mënta am moo tax ñu nañ ko jooni rek sol suñu mbubu toog lekk naan ku nekk dem sa kër kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax biñ ko yàlla fekkeloo ah boo gisee tey ñu niroole bis boobu moo dellu si waat tey bis bi nag ba mu dellu see mën ñoo jàngalu il faut ñu toog rek bëggal suñu xol ne li ñuy sax gënaluñu bu ñu gën fekkoon ñu ngi yore mbay bongo di fecc ah wala ñu tegaat saat bu di jàngal waaye nag ren moom yàlla moo dogalee nii defe naa li tere Màkka tere Medina tere Cambérène tere Touba tere Tivaouane mooy tere nag kaay baax jàngalu mooy tere kaay baax fa mooy tere kaay baax bëri comme tey loolu ren loolu la yàlla dogal nañ sant yàlla ñun ñëpp di julli ci yonent bi di ñaanal suñu wayjur di ñaanal suñu ay borom kër di ñaanal suñuy doom ñu teew ko déwénaati jéeg te mu bañ a mel ne ren ci barke yonent bi ndax ren moom ñëpp a jaaxle waaye nag julli de lu mu am ñaan ak tuub dellu ci yàlla soo ñaanee lu tuub dellu ci yàlla yàlla mën na la jégal te yàlla na suñu jégalee ñun ñëpp lii dina fi jóge ñu tappe xol yi nekk benn ñu bañ a yéenante lu bon ndax boo gisee lii wóor na seexal xalifa xam nga lu ko indi xol yu bon yi kenn yéenewul sa morom jàmm fi mu nekk nii ku sañoon sa morom a nga ne laaj mbaa ñu ngi koy ëkkati di ko tëral xol yi la ñu war a raxas ba mu set wicc yàlla setal suñu lépp waaye li fekk ñuy bon xol soo gee sa morom i ñaan ko xool sax sëy ba da nga koy piis mbaa nga ko xeelu lii du fi jóg mukk te lii jumal na ñëpp de jumal na ñëpp la jumal te lii ku ngeen sëriñ bu ngeen gën a yàq ci àdduna mun ci ñaari dërëm ndax sëriñ moom ñu xoole nit ñi dañuy wax lu baax te kenn dégluwu leen comme kenn dégluwu leen yàlla ne comme dégluwu leen kenn dégluwu leen ma dégluwu leen sëriñ si ñi leen booleel man maa ngi def li leen neex kon nag nañu góorgóorlu yéenante jàmm di julli di ñaan yàlla di fi jëlee lii ah aji seen jërëjëf seen gis nga man damay bëgg a defal ni lu baax waaye dama du bëgg mu di ko wax ndax dafa am loo xam ne jarul la wax ndax yow xam nga man xam naa yàlla xam na nañu bàyyi lépp ak yàlla ndax ku jiite ay nit te jiite woo leen dara nañ la bax il faut nga jiite ay nit dara barki dem bay hôpital laa yendu te ka ma yendul hôpital yàlla xam na ni bokkuñu dara man ak moom feebar laa gis mu def ko ma jël ko yóbbu ko hôpital man loolu la ma yàlla jox ba ñaan ko bàjjenu gox laa kon am na loo xam ne man la war ku feebar ci koñ maa la war a toppatoo maa la war a yóbbu hôpital maa la war a seet bu loolu passé tamit lu ma bon maire laa ci dëkk bi kon tamit lu bari man la war loolu moo war nag maa ngi ñaan ci yàlla na ma ko yàlla man loo ba ma koy dox di ko wax ah yàlla di ma ci may ndam ku feebar yàlla na nga wér ñi seen doom feebar yàlla nañu wér ñi am doom ñu tëy nga xam da leen a jaaxal yàlla na ko yàlla dindi jàqaree xol yi yàlla na ko fi yàlla jëlee yàlla nañu yàlla suturaal mboolem jullit fii kenn tane fi kenn te suuf bu sutantee rek dañ kaa jal kenn tane fi kenn gënu fi kenn ñun ñëpp ay doomu aadama kese lañu dafa fekk ni yàlla day def mbooloo ñun diw mooy jiitu lu njiit amul ci àdduna il faut kenn jiit rek ñu topp ci kon man mi yàlla jiital yàlla na ma yàlla may xol bu rafet ma yéene ñëpp jàmm ñëpp xaj ci man ba te man ma bañ a xaj ci ñoom
yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi yàlla na leen yàlla sàmm lii nag bu na gën si déwé nañ yàlla nañu yàlla may nag ñuy tëgg saat bi du ñu tëggal ñuy mbalax di saraxe di yagaayu di tagg yonent bi di tagg yonent bi ba asamaan seet wicc yàlla na ko yàlla dogal ci barke yonent bi man nag li ma ciy wax bariwut li may wax daal mooy na ñëpp di yéenante jàmm kenn ku ci ne la nga yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom koo dëkkal yéene ko jàmm boo ko yéenee jàmm jàmm ja nga ko yéene rek la la yàllay jox sa dëkkandoo ya nga dëkkal yéene lañ ko jàmm su ngeen ko yéenee jàmm ku ne yéenee sama morom jàmm jàmm rek ngeen di am seeni doom yu ndaw bu mu leen booleeg seeni dëkkandoo ndax ëllëg bu ñu màggee xale yi dañuy ànd de yéen mag ña nag su ngeen doon waxante lu ngeen dee waxante lu ñaaw kenn ku ci ne soo gisee sa morom li nga rus ndax kàddu gu ñaaw doo kenn du la ko wax mukk nga di ko fàtte doo ko fàtte mukk kon nag yéen jeeg yu ndaw ji yor xale yi ndaw yii ku ci nekk sa doom bu mu la booleeg sa morom ndax man damaa yoroon njaboot gu ndaw nekk ca koñ ba bu ñu ñëwee àkk si ma daa di ree rafetal ba mu rafet nga dem waaye man musuma àkki kenn suñu dooree sama doom damay jël sang ba mu set solo yére yi set na ko ba léegi buñ la dooree tey ba léegi nga doore del fayu su ko defee bu ñu defee noonu jàmmaa naan ñooy man musuma am ak benn jeeg bu ma dëkkal xaar ma yàlla ndax sama njaboot mukk ci àdduna ña nga ne tey suñuy xale suñuy doom fii ba bitim réew dañuy daje benn lañu bu ñu dajee Sénégal gii benn la ñu doon bu nee cëpp fii seeni xar seeni ca ñenu dëkk rek la ñuy dem maa ngi seeti diw maa ngi seeti ñooñu taw daal si taal dawal seeni oto ñëw di leen seeti ku leen dégg fii dañuy ñëw di leen seet si te lépp jàmm la maag seeni yaay ba nëgëni jàmm rek fu ñu tase duñu rus te ñun ñëpp léegi tasaaroo nañu ñee nga dëkk fële ñee nga dëkk Karambour ñee nga dëkk fii ñu dëkk te ba léegi bu ñu gisee rek jàmm kenn ci xool sa morom di rus kon nag jàmm rek ca la lépp xaj ñun waa mbootaay gi kenn ku ci ne boo taseeg sa morom tubaar fakkaat la danga koy bëgg keroog bu ma tasee kii mi Kaolack mu jógee dañ ma jógee dëj wóor na yàlla gisuma ko waaye moo ma seen ne ma tan naan jaara ma génn ko daal di ko ay waay sama mbokk mbootaay kër Issa Sène ne ko waaw daal di koy nuyooleeg sama goro yi ma àndaloon mu baax la xool ñu bokk oto di waxtaan ba yëg si kon nag loolu jàmm rek la kon maa ngi ñaan yàlla ñun ñëpp yàlla nañu yàlla may xol bu rafet yàlla bàyyi nu fi ci kanam njaboot gi ba lépp lu ñu yenente yàlla may nu ko ci daraja yonent bi loolu rek laa ci amoon lu may wax. ñu sant yàlla julli ci Seydina Mohamed sangu-sang yi di ñaan yàlla seen ndëri yal na la fi yàlla yàggal yal na nga fi yàgg lool te wér yàgg ku ko séqal ak koo am ak ku la xam ak ku yaakaar ci natt bi yal na fi ñëpp yàgg ci darajey Seydina Mohamed yàlla mën na ko yal na ko yàlla def di sant yàlla bu wér nag di firndeel rek li ñu wax ci dëkkandoo ak yéenente lu baax ndax dafa amoon benn góor goo nga xamee ne daa nekk ci ab benn dëkk bu mag bi mu nekkee ci dëkk bu mag loo wax mu ne lu waay def boppam ku wax rek mu ne lu waay def boppam ab benn jeeg bu mel ni man nekk ca kër ga koñ ba dëkk ba ne paa bii di wax lu waay def boppam fu ma jaar dinaa xam li tax mu lu waay di def boppam lu mu def lu waay def boppam dinaa xam lan moo tax muy wax lu waay di def boppam ndax lu waay def boppam dinaa def loo nga xamee ne moom ci boppam dina xam ne lu waay def du boppam di ko def di ko wax di ko wax ba benn bés mu dem jënd posonam
togg ba mu ñor daa di sangu ba set fekk paa baa nga ca tool ya di bay teg ci toog ci njoowaanam mu togg ba mu ñor daa di sangu ba set daa di yanu joxu ko doom yi de moo dem ba ca tool ya dem taajal ko paa ba ne ko paa lu waay def boppam mu ne ko waa jàng lu waay def boppam de mu ne ko tey de moom damaa togg lu neex sa palaa daa di lay indil mu ne ko waaw jërëjëf de waaye lu waay def boppam mu ne ko ba añ baa ngi noonu maa ngi delluwaat ca kër ga mu ne ko jërëjëf lu waay def boppam mu daal di ko fay teg paa bi dem teg bool bi bàyyi ko foofu toxuwaat feneen di liggéey ba yàgg mu dellu siwaat ñaari doomam jóge ca kër ca dëkk ba di daw ba ñëw ba ci wàllu paalu waay di def boppam mu ne ko paalu waay di def boppam ñun de ñu ngi dañoo demoon ci biir àll bi dañoo bëgg a delluwaat dem ñibbi añ mu ne leen déedéet waaye ñëw leen lekk fii añ baa ngi nii comme yéen ci àll bi ngeen jóge te da ngeen di delluwaat ñëw leen lekk ñaari doomam yi nga xamee ne ndaw si togg poson bi ñaari doomam ñoo daw ñëw toog paalu waay def boppam jox leen añ bi ñu lekk ba suur dem ba ca seen yaay mu ne leen kaay leen lekk ñu ne ko lekk añ nañ ba pare yaay mu ne ko fu ngeen añee mu ne ko paalu waay def boppam la ñu fekk ñu tibbal ko bool ñu lekk te ñun ñaar ñëpp rek meer bi tëgg gémmiñ gi rek daw ci lu waay di def paalu waay di def boppam ne ko lu tax nga jox sama doom yi añ mu ne ko ah lu waay def boppam yang maa yëkkal lu waay def boppam mu ne ko ay waay waroo leen ko woon a jox mu ne ko lu waay def boppam ñaari xaleem ya noonu la ñu doxee dee kon ñun dañoo wan a yéenante lu baax kenn ku ci nekk sa moroom mooy sa bopp ku gis nit melal ni ku ko bëgg a far wan ñu yéenante suñu xol yi def ci lu baax ndax kat yaay Ahmed Fall mii naaru baay Babacar ak seen ak soxna Fall bëgg nañu sagal nañu sigil nañu ndax kat man mën naa wax lii waaye am na ñeneen ñoo nga xamee ne barki sëñ Bamba mën nañ koo wax ndax lii may wax nii day barki yonent bi lii mu def nii lu rëy la ci ñun dadi ñun ñoo moom suñu xaalis bu ko neexoon tey jii mu am neneen nu mu ko def dégg ngeen kataa tabaski yi xew léegi kenn ku ne kataa tabaski yi génn dégg nga ko ren sa xalaas yeeg ku ne wax na ko dangay dajale sab xaalis ba mu yegg ñu ne dañ koo sàcc dangay dajale sab xaalis ba mu yegg mu lekk ko ne gisuma xaalis ba waaye loolu dalu la deseen barki Sëriñ Tuuba doo jël ndaare du jaab mi jeeg doo jël ndaare na diib ndaare du jaab mi jeeg ajaay sa doo jël ndaare jigul giir gu baax doo jël ndaare du jaab mi jeeg doo jël ajaa jiitu nga leen sanni karawaat ga daan nga leen jël bu ñu dootul miim bakk woo damu woo yaayewen ngore ajaa ku sa yaay monoon yaayam doom jayaa ko mon ajaa ku sa baay monoon baayam sët bayaa ko mon ajaa ku sa maam monoon maamam doom jayaa ko mon tëb daqu la nga daw andoo kum tiit demoo ca lang gaa seen di woote ndimbal ci sa dooley baay nga juddoo ajaa seen réew mi xam na ko doo kàkk mu karas kumba kàkk doj wu ñu wësëm doo jiit doo jànkalaar te doo tabandoori bii rocci bakkan waay doo jël ndaare naaru Babacar Seen doo jël ndaare yaa soxna mooy sa yaay doo jigéenu sang seen doo jël ndaare yaa yaayu Ahmed Fall doo jël ndaare sa baaya nga wettali ko Xaadimu Rasuul bàyyi basak baaraak maamu dan ak seex góor gi taawloo Moustapha Caatloo Murtala magi Cerno borom daaru Babacar Seen lañu woowe sa baay kookoy baayu sang seen ajaay sa seen ñàkkuloo jom te néewu la gàcce sa néegu yaay dundool ku jëluy jooy nag yaa xam la ngay jooy ku jëluy reetaan yaa xam la ngay ree
xol xesen na te wokkee su ko baaraam da koo jotul ñi reewoon bi ñu kekku tuñ guddoon na te gàttata kon baaraam da koo jotul ajaay sa seen barki Sëriñ Fallu yaay sama jëkkër lool la yàlla dogal yaay Xadijatu Faal yaay Xadijatu Faal yaay faama yaay mati kan yaay ndey mati seen bàjjanu ndey mati seen li yàlla dogal lay loolu seen taali ndëri naaru ndonga jigéenu Papa Siise ak Vieux Siise mbokku ndeyum Roqaya Siise Seeraami Juuf ku bëgg li yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex ku bañ li yàlla dogal di nga sonn sa xol di ngërëj ngërëj ji lii la yàlla dogal Chéri Baay Tamsir Juuf Juufa ñoxo Baay Samba borom gaañi suñu meer de Mbuur bi yàqul Mbuur Juufa ñoxo Baay Samba Ajaa Seen jigéenu Mbay Bongo bàjjanu Sëñ Fallu Ajaa Seen li ñu boole daa bari lool seen yaa ma bëgg la sa njaboot bëgg ma la ñuy bëggante waddu njaboot yaat ma bu ma woyee Isa Seen dinaa la way naa ku baax a baax doom ju yaay ja baax way naa ku baax way doom ju baax a baax way naa ku baax way doom ju yaay ja baax way naa ku baax way doom ju yaay ja baax way naa ku baax a baax yaayu Papa Siise way naa ku baax way yaayu Kiné mu ndaw way na mbasa jërëjëf borom caméra yal na yàlla yàggal sa raw xawaay yal na fi